xibaar yi dañ koy doore ak assise universitaire ba am fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru loolu nag doon na niki tey dina am ci ñaari fan ñu war a waxtaane wàllum njàng mekk njàngale mi ca daara ju kawe ja ndongo yi naka la ñuy def nag ba dooraat boobule njàng fële ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci jamono ja nga xamante nag jàppante ba dox na diggante étudiants yi ak ña nga xamante nag ñoo fare ca administration bi ci naka la ñuy def ba ubbi boobule daara ju kawe maanaam campus pédagogique bi ak campus social bi naka la ñuy def ba ubbeendoo ko dàqoon nañ ko nag diiru ñaari weer waaye étudiants yi nag dañoo xam ne nag dañ ko war a ubbi nu mu gën a gaawee ci fàttali boobulee daara ñu ngi ko tëjoon ca weerum juin ginnaaw ay jàppante yu fi amoon ba ñu lakk fa yu bari ca boobule université dina leen toppal assises yi dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. ñu àddu wax ci wàllum yoon ak mbirum Ndeye Fatou Fall ñu gën ko xam ci Fall Fleur moom nag atte ba daanu na ñu ngi ko daan rek ñetti weeru kaso moom mi la nag li ñu ko doon toppee bokk na ci acte de nature à compromettre la sécurité publique et les lois du pays, provocation directe à un attroupement non armé et non suivi d'effet moom mi la nag dañ ko jàppoon rek ca weerum juin boobulee pen ñetti weer nag ñu ko daan tëdd na ko ba noppi waaye nag niki dem dañ ko doon toppee waat leneen lu jëm ci wàllum divulgation illégale de correspondance dénigrant l'administration pénitentiaire ba tax àtte ba nag ñu ngi koy jàpp fanweeri fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal. lenn ci ay moomeelu ndem si yàlla Sidi Lamine Niass di fondateur groupe de presse Walfadjri bi nga xamante nag dañ ko bëggoon a def vente aux enchères boobu le mbir nag daal nañ ko tegandigum ci suuf bu ñu sukkandikoo ci président directeur général bu Walfadjri Cheikh Niass. lu ni mel nag li ko waral ñoom ñi dañoo jébbal benn correspondance niki démb jëriñ ju ñu dénk wàllum communication télécommunication ak économie numérique jëm rek ngir mu xoolaat li nga xamante nag moo di seen wàll ci aide de la presse atum 2023 bi nga xamante nag ñaar fukki million cote lañ leen jox ñu méngale ko atum 2022 nga xamante nag joxoon nañ leen lu toll ci juróom-ñaar fukki million si suñu koppar boobu leen mbir nag tax kile di Cheikh Niass daal di rek annoncé woon ne dinañ def ab sitting ak benn point de presse waaye tamit def vente aux enchères yenn ci ay moomeelu Sidi Lamine Niass boobu leen mbir nag dañ ko tegandigum ci suuf ngir mën a may jëwriñ ji mu tontu leen sans pression comme ni ko loi ak règlement bu réew bu Sénégal daal di xamle. xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dina jël rek ab ndogal ngir aaye wàllum politique ak football daal di ko xaatim rek ca code de conduite bu Touba bi nga xamante nag ñu ngi ko adopté woon ca atum 1980 ki ko defoon di ñetteelu xalif général des Mourides Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xamante nag moo nekkoon xalif ca boobule jamono àndoon ci ak rakkam yi di Serigne Abdou Khader Serigne Saliou Serigne Souhaïbou ak Serigne Moutala Mbacké boobule code nag doon aaye lu toll ci juróomi mbir bokk na ci jaay ak jëfandikoo sàngara ak li nga xamante nag moo di bépp xeetu sinébar wala yenn jeu yi nga xamante nag teguwul lenn ci wàllum l'islam ak sàcc ak li nga xamante nag moo di rawale ak yenn mbir ya nga xamante nag moo xam wàllum tëgg la fecc ak yeneen yu ni mel boobule liste nag ñu yokk ci yeneen ñaar ki ko def di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké niki démb jébbal ko Baye Fall yi ngir ñu doxal boobule mbir waaye nag di ñaan ñi nga xamante nag ñoo di takk der yi ñu jàppale leen ci boobu le liggéey ba xamante nag lépp la nga xamante ni aaye nañ ko ca dëkk bu sell boobu ñu mën ko doxal ci anam yu mu gën a rafetee. tey dañu daje woon fii ñu ñuy yore commission 6 boo xam ne moom mooy saytu daal li nga xam ne moom la ñu war a aare ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci wàllum information commission bi nag ñu bari ñoo ci nekk. parce que ci assise des médias yi dafa am ay commission bu nekk dafa am lu muy lijjanti ñun nag loolu mooy suñu liggéey commission bi boo ko xoolee am na ay journalistes am na ay techniciens am na ay organisation de défense des droits humains am na ay câble distributeur am na ay patron de presse am na police gendarmerie et cetera donc ñooñu ñëpp ñoo war a toog ñu xool sur le terrain lan la journaliste yi xalaat na mooy seeni problème mais police bi aussi mu wax ñu moom tamit lan lañu xalaat ne mooy seen problème ak journaliste ba nga xam ne comme ñoom ñëpp kenn ku ne xam na ne da nga ñëw pour def liggéey pour population yi li ñu war a def mooy ñu fexe ba kenn ku ne mën a def liggéeyam police bi ne la yow nii ak nii laa lay digal soo ko defee boo taxawee fii wala boo defee nii man may assurer sa sécurité te kenn du la laal waxuma la man sax mais keneen
du mën a jot ci yow ba di la laal donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg tënk ci biir commission bi. am na nag yeneen yoo xam ne discuté nañ ko ci réunion yi passé woon maanaam jéem a xool exactement góor ñi lan mooy seen problème, jigéen ñi yan problème la ñu am sur le terrain, techniciens yi yan problème la ñu am et cetera. donc loolu daal mooy mbir mi dese nañu nag ay yeneen réunion suñu paree yooyu yëpp dafa am benn comité scientifique boo xam ne moom mooy jël yëpp dajale ko ñu soog a def synthèse bi ak conclusion assises yi. ginnaaw réew bii di France bu mu joxee ab ndigal si lu soxal tere njaayum garab yi di faj soj, réewum Sénégal it tamit jaarale ko ci agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique ñoom it tamit joxe nañu ab ndigal guy wéy di tere njaayum garab yi di faj soj. yi ni mel bokk na ci actifélurum jour et nuit, dolurum paracétamol, rinadvil capsurum, pseudoéphédrine, doxylamine. lu waral ñuy tere médicament yooyee bokk na ci indi feebar bii di infarctus wala AVC wala sax lii di accident cérébrovasculaire. ginnaaw communiqué googee jukkee ko ci réewum France, Sénégal it tamit jël na ay matuwaay ngir askan wi bañ a jël médicament yooyee, waaye tàmbalee gu ñu leen génnee ci pharmacie yi. waaye fii ak fan yu néew nguur gi dina def ab communiqué ci lu soxal médicament yooyee. ñu jàpp rekk ni que coowal médicament yi di faj ab soj dina nekk ab yoon bi nga xamante ne day tax sax ñu bàyyiwaale njaayum garab ci mbedd yi. mu nekk xibaar bu ne ci population yi fare fële ca Kayar ginnaaw ay semaine ñu ngi wër seen doom ñu bëggoon a utali fële ca Europe. wante nag xibaar bi dafa daal di ute ak 80 personnes ñi nga xamante ne moom la ñu wër boobu ba léegi ñoom ñooñee sax ñu ngi bàyyeeku foofee ca Kayar le 9 octobre bi ñu génn. kaddu yooyu la sax benn responsable ci pêcherie foofee ca Kayar moo ko xamle. ñii nag ñu ngi toll 181 candidats ñu bëggoon utali fële ca bitim réew. marine royale marocaine moo leen secourir fële ca Dakhla niki démb talaata. ñoom ñooñee sax daanaka ci ñaar gaal la ñu duggoon, benn bi mu ngi bàyyeeku fële ca Kafountine, beneen bi fële ca Kayar. gaal boobule sax semaine bi la ñu daal di bàyyeeku fii ci biir Sénégal. émigration irrégulière bi lee daanaka gis nañ ci phénomène bu bees muy ay xale yu jigéen yi bàyyeeku fii ngir bëgg a utali fële ca Europe, ndaxte ñu ngi toll ñaari fukk ak benn jigéen ak ci lu toll juróomu fukk xale. ci ñoom ñooñee sax am na ku ci am ñeenti at ak benn bébé. gaal boobule sax muy jël départ le 18 octobre bi ñu génn. situation boobule sax daal di tax consul général bu nekk fële ca Maroc daal di mobiliser ngir indi assistance am ci sénégalais yooyu la laata ñi leen di rapatrier fii ci biir réew mi.